إلى الكرام ولتقودوا أبدا خير di santaat Serigne Touba sant xol yëngatu ak dal yàlla na ko Serigne Touba téye ci biir ak biti sant xol gu wér a wér a wér te jaadu na ci ñun itam nag guddeeg bëccëg itam ndax wax dëggal daaw laa nekk fu ñuy wax Jannatul Xuldi benn quartier bu nekk yetu booy génn Mbàkke man sax yàlla def na quartier bi maa ko tuddoon Jannatul Xuldi toog di xalaat ci biir koor gi ba yàgg sama xel dem ci man de gis naa bis boo xam ne kenn gis ma ko ma sa màggal muy bis bi sëñ mag bi sosee yoonu murit mosuma gis kenn ko ko màggal ci sama gis-gis wala sama dégg man naa am nag waaye man maa ko gisutoon mosuma koo dégg muy 20 fan ak juróom-ñaar ci koor boo ko seetee yoonu murit ba ko sëñ Tuubaa woote ak léegi ñu ngi toll ci ren ci téeméeri at ak ñeent fukk sëñ mag bi nga koy taxawal mi ngi am 20 at ak juróom-ñaar jëm juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett ci la sëñ mën taxaw woote yoonu murit kenn mësta dégg woowu yoon sut ñëpp xam-xam ëpp ñëpp ñu koy wax sëñ mag bi ca boobu 20 at ak juróom-ñett la am bis boobee nag ba ma xalaata ne kenn mësuma gis kenn ko ko màggal sama xel dem ci ma daal di am ay taalibe yoo xam ne woo naa leen ci sama coobare bopp teguma koon ci ndigal sëñ Cheikh Lo mii dëkk Thiès Mbour 3 ñëw na ci jataay bi lii ma sol moo ma ko jox sëñ Cheikh Lo moomu Thiès la jógee xëy yandu si mi ngi ci baas bi sëñ Cheikh Lo moomu dama ko daal di woo ne ko bisa ngi nii boo xam ne na nga ko màggal mu daal di woo daayira yi moo leen la aju ci moom ñu màggal ko ca Thiès ma woo yeneen sëriñ yi daara ak yeneen ay taalibe wax ko sëñ Bassirou Touré bis boobee dafa daal di woote ni mu gën a gaawee ndax boobu daanaka 3 fan ci des këram daal ñuy woo ndogu ñu ndogu fa wàcc fay kaamil def fa ay xasaayit ba mu jàllee nag laa gis sëñ Bassirou Bousso doomi sëñ Ilimaan Bousso sëñ Muntaxa ko yar moom laa àndal dem ba sëñ Muntaxa leeral ko ne ko yoon wi sëñ bis bi sëñ Tuubaa taxawalee yoonu murid day mosuma gis ko màggal dama doon sàkku ndigal sëñ moo ci amee ndigal siiwal ko ci rajo yi ak fun ko ba àddina bépp dégg ko ba seetee taalibe bu ko man fa nga toog bu la neexee nga jàng sa xasaayit bu la neexee nga taal sa war bu la neexee nga wut dogo mburu koo ko jox rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa bu la neexee wàcc luy kaamil ba ma ko waxee mu laajaat ma ko ma ne ko téeméeri at la am ak fanweeri juróom-ñeent booba ma tëggul ñeent fukk man leeral ko bu baax mu ne ma am nga ci ndigal bu baax a baax jox naa la ci ndigal ci bis boobu nag du bis bu nuy daje am na ku ma ko defaloon ci internet yi sax li ma ci jublu maanaam fu taalibe bi nekk mu gëm ne saa boo xamee ne koor gi am na 20 fan ak juróom-ñaar na fedd laxasaayam gën a bëggaat sëñ Tuubaa gën a fedd la ko waat gën a góorgóorluwaat ci taalibe bi te xam ne bis boobu bis bu ko gën a màgg ci ko suuf amut loolu nag damay ñaan sëñ Tuubaa mu tasaaroo ci àddina bi itam nag mu tasaaroo ci àddina bi ba murid yëpp xam ne 20 fan ak juróom-ñaar ci koor mooy suñ bis boo xamante ne murid bu mu fekk rek foo mën a nekk rek noo ko mën a màggale yaa ma xam da ngay woote ndogu yaa xam ne ngay woote njàngum xasaay noo ko mën a woote rek ngi jëmmi sëñ Tuubaa rek 20 fan ak juróom-ñaar am naa ci ndigal ci sëñ Muntaxa Mbàkke te maa ngi koy tasaare te bëgg naa ko jot xabaar boobu itam mun ci àggee incha allah nga jotli ko keneen koo ko mën a jotli defe naa daal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu